What up, guys? What up, family? What up, my brother? What up, my nigga? Mr. Cham in the place to be. Dans Family 221 TV. Respect. Wally Seck, Pape Youssou Ndour, Sidi Diop, foofu bon bégal nañ ñëw parce que quoi qu'on peut dire tax nañu ñu dund fin d'année bi comme niñ ko waree dund quoi dans l'ambiance et la bonne humeur en famille. Mais bon maa ngi gis réseaux sociaux yi wax ji bëri commentaire yi bëri benn instant Sénégal boo neex gars yi di tëkkale Wally ak père Youssou Ndour bon ñun Wally suñu brodo la dañ koy naan chapeau Wally parce que quoi qu'on puisse dire moom mooy suñu espoir bi nga xamante ni suba ci moom la ñu yaakaar fi papa Youssou Ndour yóbbu musique sénégalaise moom mu yóbbu fi ko gën a kawe et il est sur la bonne voie Wally Seck il est sur la bonne voie pour yóbbu la musique sénégalaise all around the world il est sur la bonne voie et on l'encourage mu ngi ciy liggéey bu am solo en un temps de record boo leen xoolee Wally Seck diggante bi mu commencé wëy ak léegi c'est un temps de record il a su évoluer def lu bëri ci musique sénégalaise kon chapeau à lui ñu ñëw ci Pape Youssou Ndour Grammy Awards disque d'or nekk une star planétaire Sénégal nag dafa mel ni le mot star ak le mot artiste dañ koy confondre bu ñu ko confondre Youssou Ndour c'est une star planétaire tey boo ñëwee Espagne boo ñëwee Youssou Ndour xale yëpp Sénégal lay dem boo demee France boo demee United States boo demee fi gën a sori ci àdduna Australie nga dem ay Asie nga ne Youssou Ndour xam nañ ko Youssou ma jigéen Ndour dafa liggéey lu bëri ci mbalax liggéey lu bëri ci musique sénégalaise yóbbu ko mu siiw all around the world kon pour man comparaison n'est pas raison buñ ko juma teg rek Wally Seck mi nga xamante ne ñun suñu espoir ci moom la nekk pour suba li Pape Youssou Ndour def moom mu def li ko raw parce que ñun foofu la ñuy séntu Wally mu def lu raw lu Pape Youssou Ndour def Youssou Ndour am na Grammy Awards ñu ngi xaar suba Wally indil ñu Grammy Awards indi laat nañ beneen Grammy Awards Youssou Ndour indi na fi disque d'or ñu ngi xaar Wally pas ci benn disque d'or mais ci yeneen disque d'or te il est sur la bonne voie encore une fois il est sur la bonne voie mais bon Youssou Ndour c'est Youssou Ndour c'est une star planétaire guys bu ñu ko fàttee Youssou Ndour li mu def ci musique sénégalaise guys du yomb ni def ko nit nag bu nekkee ci yoon bi mu leer nañu kii mi ngi ci yoon bi parce que quoi qu'on puisse dire Wally mooy seul artiste bi nga xamante ni tey bu ñu tuddee Youssou Ndour mën nañ jël Wally teg ci ginnaawam ñeneen ñi moom après te ñu ñëw ci ginnaaw Wally Seck kon chapeau à Wally tu es sur la bonne voie mon gars ñun ñu ngi lay bégee ñu ngi lay shut up ñu ngi lay share ndax yaa ngi ñuy bégal doon suñu fierté ñu am espoir ci yow ni que suba musique sénégalaise di nga ko yóbbu foo xamante ni niveau bi dafay gën a high te tu es sur la bonne voie mais nag encore une fois les guys Papa Youssou Ndour dañ koy ñaanal chapeau à lui guys chapeau à lui amaguñu koo xamante ni mën nañ ko teg ak moom amaguñu koo xamante ni bàyyi niveau bi toll nag moom kooku beneen niveau la Youssou Ndour tey mooy suñu Michael Jackson comprendre nga Youssou Ndour tey mooy suñu nan laa ko mën a waxatee sax mooy suñu benn Luis Fonsi comme fii si Espagne Youssou Ndour mooy suñu benn star bi nga xamante ni tey yeneen réew yi bu ñu taxawee ne ñun kese ñoo am lii ñun Sénégal tamit war nañu mën a taxawee ne ñun kese ñoo am Youssou Ndour kooku dafa leer kon kooku noonu te bu ñu gisee Wally mu nekk sur la voie boo xamante ni suba fi Youssou Ndour yóbbu musique sénégalaise moom mën na ko fa yóbbu dañ koy encouragé dañ koy naan chapeau à lui quoi qu'on puisse dire tey amul benn artiste boo xamante ni tey wax ci bëri na sa diggante yow ak Youssou Ndour ku dul Wally Seck kon dañuy naan chapeau à Wally Seck bu demee bañ ko tegle ak Youssou Ndour kon xam nga ni liggéey na job na gain mais encore une fois guys comparaison n'est pas raison Mr. Cham in the place to be dans Family 221 TV likez guys abonnez partagez family je vous adore